baayam da doon borom xam-xam bu mag di bind lettre Sëñ Tuubaa di ko wax ne ko sama doom ji day xawma loo ko fi téye waaye du xam-xam xawma lu mu mën a doon waaye du xam-xam ndax man xam-xam moom kenn du ma weesu di ko wuti feneen alxuraan tafsiral naa ko nit ñu kenn xamul nuñ toll. ba lettre ya bare lettre ba ca mujj Sëñ Tuubaa daa wax Sëñ Ibra ne ko kaay dellu ca sa baay ndax lii mu wax ci lettre am yii de jalootut ba Sëñ Ibra dem mu bind benn lettre ne ko boo demee nga na nga ko jox sa baay. Sëñ Ibra wax na ne ba mu àggee dafa rusoon a dugg ca biir kër ga ngir xam na ne moom danañ ko reetaan waaye nee na ba fajar jotee ñu gis ko wax ja bari mu jël lettre ba jox baayam baay bi ba mu jàngee lettre ba ci la noppi ca wax ji ndax ci biir lettre bi sëñ bi da ko ci woo mu dajalee dëkk bi ndax moo doon kilifa dëkk ba mu ne leen sëñ boobu ñu wax ci njëriñ moo may woolu te man dama xamul lu mu war a doyee waa dëkk bi séddali ko ñii ne ko yow borom xam-xam nga mën laa jaaxal ci dara demal wuy ji ko ñi ne ko ginnaaw yow kilifa nga ne la fekk si am ñu ne ko sab sëriñ ginnaaw am nga sëriñ da nga fay dem tàggu ko bu la bàyyee nga dem wuy ji ko bu la bàyyiwut nga bàyyi mu ànd ci xalaat boobu dal di dem ca dëkkub ab sëriñam ba mu demee ca dëkk ba fekk ab sëriñam xëy dem Ndar mu fekk fa doomi sëñ ba doomi sëñ bi ne ko ginnaaw jug nga ba agsi fii de duma la yebbal waaye nag li ma lay dénk di la ko labiré mooy na nga wut ab yóbbal di ko fa xéwloo ndax boo fa lekkee dara da nga fa toog mu daal di defar lu baraay bu bare bari ca dëkk booba benn bis nag mu dugg ci saxaar gi wut si njaareem bi mu ñëwee ba njaareem fekk mi nga ànd ak xale bu ndaw boo xam ne aw turandoom la ko sëñ bi mi ngi turoon sëñ Abdus Kumba Ñaan wala sëñ Abdus Soxna Ñaan sëñ Abdu Kumba Ñaan mi nga ànd ak koo xam ne aw turandoom la turandoo woowu moo doon nett li wax ji may bëgg a wax moo ko nett li kenn ki ma ko nett li sama maam ji nee na bi ñëwee ba àgg ci gaaru njaareem dañoo seen ay ponkal yuy daw di dem ak a dikk naa ana ki ñuy wax sëñ Abdu Kumba Ñaan nee na mu wax ci suuf ne waaw kii moo réeg njabar dëgg moom lu ko xamal ne tey laay ñëw daal ni leen maa ngi nii ñu ne ko sëñ Touba moo ne woon boo ñëwee ñu yóbbu la dalal la mu daal di ànd ak ñoom bañ demee ñu dalal ko ci bërëb defal ko lépp li mu war a am ba añ jotee ñu indil ko xéwal yu bari ne ko sëñ bee la ko jox ay xéwal waaye nee na dafa xéwal yi da ca def ba mu mel ne xéwlu na ca mu ubaat ko lekku ci ba takkusaan jotee ca la génn ca biti dëkk ba ci ay alpulaar yi nekkoon foofu mu supp fa soow boole ko maanaam baraay bi mu yoroon xéwlu ci doog a dellusiwaat bi mu delsee nag ba takkusaani suuf sëñ bi woolu ko sëñ Tuubaa bi muy dem mi ngi sol nee na yére yoo xam ni mag ñi dañoo mënoon a sol yére yoo xam dañ ko demee yére yu rëy kaala yoo xam ne kaala yi mag ñi bu njëkk day am kaala gu ñu daa def koo xam ne xaw ma nu ñu ko daa tuddee kaala cimpi càmm fa xaw ma kaala goo xam ni day dem ba ca tànk yi sol bu rëy ne mu ñëw ci biir kër gi dugg ci kees yi ba agsi fi kees gi nga xam ne fi la sëñ Tuubaa ne mu gis sëñ Tuubaa toog ci suuf teg fii ci wetam ak basang góor gi bi mu ñëwee ci basang gi moom la ne faax toog jox loxo sëñ bi ne ko wax ak moom jàmmante moom ne ko lettre yi nga doon yónnee de bataaxel yépp agsi na góor gi ne ko lu ca nekk rek de maa ko wax ndax day alxuraan de am na lu ma ci yàlla may tafsiral naa ko ay mbooloo yu kenn xamul nu toll sëñ bi dem ak moom ci alxuraan ji ne ko aaya sàngam nan ngeen koy tafsire mu wax ba lam ca xam jeex Sëñ Tuubaa ne ko loolu aw yoon la ci tafsir bi waaye des na di ko waxaat yeneen i maanaa yoo xam ne keroog la ko mës a gis keroog la ko mës a dégg te lépp sëñ bi da koy delloo ci biir alxuraan ji ak xadis yonte bi maanaam maanaa yoo xam ni ci biir aaya bi génn ko góor gi xam ne lii wér na te génnul alxuraan ak sunna sëñ bi dem ak moom ci beneen aaya nu ngeen ko tafsiré mu ne nangam ak nangam ba jeexal sëñ bi ne ko loolu aw yoon la ci waaye des na di ko ca waxaat ba góor gi yéemu bu mu demee ba timis jege sëñ bi ne ko mën ngaa dellu ca dal ba bi mu ñëwaatee ci dal bi turandoo yi mu àndaloon nee na keroog góor gi bi mu agsee dafa tàyyal
cër yi dafa dee mu simmi yére yu mag yi dese ab forog bi nga xamee ne indi nañ reer bi mu reer ci julli gee waaye nee na góor gi neen da doon ku mën a julli fi ne dara fanaane julli waaye keroog dafa tàyyel bu mu jut julli ci guddi gi bi ñu xëyee suba itam bi añ bi ñëwee da cee xewlu baraaj moom fële la ko teg moom boo ca takkusaan sa ca waxtu woo ko sëñ bi woowoon sëñ bi wooluwaat ko bi muy ñëw it dafa bàyyi mbubb mu mag ma forog bi rek la indaale bi mu ñëwee itam fekk sëñ bi kees gi mu ko fekkoon la ko fekkaat fekk sëñ bi teg nii basan gi toog nii ci suuf mu ñëw bàyyi fa basan nga toog ak sëñ bi ci suuf ni sëñ bi dama bëgg bala ngaa wax dara ni dimbali ma jébbale sama bopp des na xisa bi des na waaye da nga yëg ne kooku dafa umpule woon sëñ Bàmba waaye bi mu ko xamee dal na koy jox bopp Sëñ Tuubaa mooy kooku képp ko ko xam